asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu fukki fan ak juróom-ñaar ci rabiul awwal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru septembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent. fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy tere rek wàccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci shaytaane mi nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande. allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim. allahumma inni a'uudu bika min ash-shaytaani rajim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jaam bi du muccee ci saytaane lu dul ci tudd yàlla. xadiis bi ibnu xusayma nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam al abdu laa yanju min alshaytaani illa bi dikrillah rawaahu ibnu xusayma. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h41 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak benn. tisbaar 13h27 benn waxtu bu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. takkusaan 16h27 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. timis 19h06 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom-benn simili. gee 20h17 juróom-ñetti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dina fenk 6h56 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom benn di so 19h02 yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin